day rendi da koy rendi xale bi bayre ba mu yor bayre bi lan la ci toolu ma la babal la ñëw dama kontaan xam nga tey lu mu la dem ay misiri mais suñu ko wax suñu ko wax lu neex la ñuy wax mais Pathé day réew wala day jooy moom day réew wala day jooy man damaa kontaan. ndax ko kontaan bu may ko xam nga ñu ko classé fii. ku la jox béjjën yéen da koy reen yéen da koy reen tey ak béjjën bi Pathé loolu dañ koy tere. ana Omar kalañ ko rek ana Omar kuy Omar. kii Pathé kalañ ko rek mbër mi Pathé mbër mi ci ko xam mbër mi lañ ko rek. ak ci génn kii moom yor ay social fii kay waaw bu dee wala ci ban mbër ak wàññeeku na bu nekkee ci sport rek ana sawaay ana kële da ngeen wax lu leer ba pare balaa muy jàll balaa muy dugg si biir du dugg si biir tant que versé wul de waaw mi ngi ñëw mais il faut nga jox ma comme garantie comme 40 wala dara maa la raw mon frère maa la raw nabi yaa fee ay Modou Lo tey le mercredi ah stade dugg naa ba ci biir xool naa la fa nekk yëpp gis nga la fa xew waaw ma ngay neex wala ma ngay guy ba joo non la ma gis tey yéem na ma ah li ma gis foofu ci parcelle tey mbaar fu waay foo sànni mbatt mu tax yéem na ma looy dimanche heure bi ndeysaan dimanche heure bi ah demal ñoom géré nañ ko demal. sama góor laa tey rek eh Mira. le promoteur bi noonu Messa Pathé mi mais Pathé Pathé ngi nii ndeysaan Pathé tey loo indi tey Pathé tey lan la nga ñëw tey nit ñi stade bi ñëpp daw jox la loxo tey loo yëg. ah tey nga ñëw stade bi jox la loxo tey loo yëg. loo yëg yàlla may ndam def nànk rek. tey sa diggante rek tey Demba Baldé tey lan nga indi. ah loo indi. nànk rek. xoolal caméra nga wax. nànk rek.
nang rek. nang comme lan lay loolu ngeen di lan mooy pexe gis nga dem ba bari ni mu toll gis nga ni nga tollu tey lan nga indi tey. su ma ko daanee dina bett ñu bari lamb ñi ñëpp dem li jox victoire. ñëpp dem la jox victoire mais yow lan sa gëm-gëm lan la tey. di ñaan yàlla may ndam yàlla bu mën. la ma tax ñëpp jox. lamb ji du lii la yàlla xam na man ma xam naa. fan nga teg loolu. saay. këram laa nekk presque 1 mois këram laa entraîné. yaa ngi dégg moom sax joxuma confiance. moom sax jox la confiance moom mi la yor sax jox la confiance. 1 mois. waaw ndax ni nga toll la wala ndax ñàkk mën a bëri. donc peese bi ma peese yi kilos yi dem ba presque 88 kilos la. Demba waaw man ma peese ma nekk 36. oui sama day. loolu la différence ay 50 nangam kilos. waaw mais Pathé est-ce que loolu wóor na. waaw ah. est-ce que loolu wóor na Pathé bëri loolu. non tey kat di ñaan yàlla tam yàlla may ndam. mais xanaa vraiment. kii nii di nga ñaan yàlla ko yàlla may ndam yàlla ko yàlla dafa jàmm. tey Wally Seck. jabaram sama xarit la mu mereem sama xarit sama doomu ndey la li nga ñaan yàlla dafa ko jàmm di ñaan combat bi inshallah dama yàlla may ndam inshallah yàlla mu mën ah. Faramareen xanaa Wally Faramareen bi ñëw. ah Faramareen ñëpp ñëw nañ. lu ma sol tey. Faramareen nañu nii. kon jeex na. kon waaye daa jàpp ci lamb ji. mu ngi noonu aja mu ngi noonu ba tey gars yi Pathé la. Sey Demba